asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu yéen ñëpp yéen ñi abonné wu ci chaîne bi di suivre vidéo yi ak yéen ñi nga xamante ni tamit da ngeen di suivre te abonné gu leen ñu leen di ñaan ngeen abonné wu pour ngeen bañ a raté si yeneen vidéo yi di ñëw ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche de notification bi ngeen activé ko su fekkee vidéo yi dinañ leen intéressé su fekkee tamit nekk intéressé wu leen waa gars yi rek ñu ngi leen di baalu ak bu baax ci tabaski bi di leen baal ak tamit di ñaan yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp ñu teewe ko ay at yu bëree bëri ñu teewe ko ay at yu bëri yàlla ubbi xewal yi musal ñu seytaane musal ñu ci bépp balaa yàlla mën na ko yàlla def incha allah képp ku am benn rêve yàlla jàppale ba nga réaliser say rêve léegi nag bi histoire bi dañoo indi histoire bi nga xamante ni histoire tabaski la li tax nit ñi di tabaski fi tabaski jóge te mu jóge woon ci benn yonent bu mag yonent bu bokk ci juróom yonent yi gën a mag mu suñu maam Ibrahima alayhi salaam ak jabaram bi di Hajara ak seen doom bi Ismail ñoo waral tabaski ay ñoo waral nit ñi di tabaski ba léegi nii Ibrahima nag mu ngi juddu ci dëkk bu ñu naan Babil ci Iraq la nekk Ibrahima nag waajuram bu góor mi ngi tuddoon Asar moom boo toppee ay maamam daf lay yóbbu suñu maam boo toppee ay maamam da lay yóbbu Seydina Nuh alayhi salaam moom Asar maanaam ci Nuh la bàyyeekoo si Nuh la soqeeku moom Seydina Ibrahima nag ñu koy woowee bàyyi yonent yi li tax ñu koy woowee bàyyi yonent yi mooy bi mu génnee àdduna li si ñëw ci ginnaaw ci ay yonent yëpp ba sunu yonent bu mujj bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la bàyyeekoo li fi ñëw ci ay yonent ci ginnaawam yëpp boo leen toppee si moom lañ bàyyeekoo loolu moo tax ñu koy woowee bàyyi yonent yi moom Seydina Ibrahim moom mooy abul anbiya maanaam mooy bàyyi yonent yi bëri na ay bërëb yi nga xamante ni ci moom lañ bàyyeekoo woon ba jamono yuñ toll nii bokk na ci kaaba bi moom moo ko tabax moom ak doom boobu ñu naan Ismail ñoom ñoo tabaxoon kaaba bi léegi nag dëkk boobu mu juddoo Babil dafa amoon benn buur bu kàccoore benn yéefar buur bi yéefar la woon dëkk bi nag dafa lëndamoon lool maanaam dëkk bi dafa jaxasoo woon moom bu mu juddoo dafa fekk dëkk bi jaxasoo li ko waral mooy dañoo am benn buur bu kàccoore buur bu doy waar ñu koy wax Namrun doomu Kanaan Namrun boobu nag bokk na si buur yi yilifoon àdduna si jamonoom bokk na si buur yi jotoon yilif àdduna moom yéefar la woon nag bokk na nee nañ moom mooy buur bu njëkk a defarlu couronne buur bu njëkk a toog ci ban buur siège buur bu njëkk a toog ci siège buur tamit bu njëkk ne man maay seen yàlla moom Namrun boo toppee ay maamam daf lay yóbbu ba ci Seydina Nuh alayhi salaam Namrud boobu nga xam ne moom moo nekkoon buur dëkk boobu ñu naan Babil léegi jamono bi Ibrahima di juddu alayhi salaam jamono boobu dafa fekkoon Namrud bépp xale bu góor bu juddu ci dëkk bi dalay rey mu xaw a niroo lool ak histoire Firawna ak Muusa parce que kee tamit dafa doon rey bépp xale bu góor bu juddu woon ci at boobu noonu kii di Firawna li waral loolu nag mooy Namrud dafa amoon benn xarit maanaam benn conseil boo xamante ni bu ko jege woon lool boo xamante ni ay conseil yu baax rek la ko doon jox muy Asar nag waa dëkk bi dañ ko nawoon lool parce que moom moo doon defar ay xërëm ñu doon defar ay xërëm maanaam xërëm yi nit ñi di jaamu moom bokkoon na si ñi ko dàq defar xërëm yi bokkoon na ci xërëm yi ki noon rafet si seen jamono moo tax bëri woon na ci ay client lool moom dafa doon defar ay xërëm di ko jaay bu mucc ayib xaritu buur bi la woon nag di ko conseiller tamit waa dëkk bi yëpp jox ko cër respecté ko léegi nag moom dafa mus a nelaw benn jour moom Asar gént ni
dafa am benn xale bu judd ci dëkk bi, benn xale bu góor. Après mu mujjee remplacer buur bi, xale bu góor boobu nekk moo remplacer buur bi. léegi nag moom asar bu mu géntee loolu, mu gént ni dafa am benn xale bu judd ci at boobu noonu nangu nguur gi ci loxoy Namrud. bu mu xëyee suba nag mu dem nettali ko Namrud. mu wax ko lu mu gént. mu ne ko man kat dama gént ni dafa am benn xale bu judd ci at bii boo xam ni dafa nangu sa nguur gi. Namrud nag ne joxe ndigal ne bépp xale bu góor bu judd ci at boobu dañ koy rey. bépp xale bu góor bu judd ci at boobu rek dañ koy rey. léegi nag li yàlla dogal ci at boobu noonu nekk asar moom moo am doom bu góor. asar boobu nga xam ne moom moo gént bi moom moo ko dem wax buur bi, moom moo ko xelal buur bi. léegi asar nekk moo am doom bu góor. léegi bi asar amee doom bu góor, doom boobu nekk moom mooy Ibrahim alayhi salaam. bi mu amee doom léegi yaayu xale bi dafa denc xale bi, mu ànd ak papaam ñu denc xale bi pour buur bi bañ koo yëg, pour bañ koo rey. parce que nag xam nañ kenn bëggul jur sa doom nag nga dem ñu koy rey. moom mooy conseiller buur bi, mais denc na doomam balaa ñu koy rey. xale bi nag biñ ko dencee, biñu amee fiñ ko làq, xale bi màgg bu gaaw. xale bi yàlla dimbali ko ma màgg bu gaaw. léegi nag bi mu màggee tamit fi mu yaroo, maanaam moom dañ koo beroon moom kese, mu am néeg buñ ko denc. bokkul ak nit ñi duñ doon dundee ci dëkk bi, maanaam yaroowul ak ñoom, dafa yaroo moom kese. yàlla dimbali ko nekk def ci xolam bi ngëm yàlla bu sell. léegi nag Seydina Ibrahima bi mu xawee màgg léegi mu commencé génn, mu fekk waa dëkk bi di jaamu ñetti mbir. di jaamu li nekk ci kaw asamaan si, maanaam jant beeg biddéew yeeg ak weer beeg lépp lu nekk ci kaw asamaan bi, loolu la ñuy jaamu ñoom. ba pare di jaamu ay xërëm, mooy seen xërëm yi ñuy defar. te moom papa am ci defarkat yu mag yi la bokk, ak jaaykat yu mag yi. benn bi ci des mooy dañuy jaamu Namrud, parce que Namrud moom nee na moom mooy seen yàlla. dañuy jaamu Namrud tamit. léegi xale bi maanaam Ibrahima alayhi salaam ak ci xelam bu sell, bi mu xoolee asamaan si, xool biddéew yi ak jant bi, mu xam ni lii bu ci nekk bi mu ko nattee, mu xam ni lii waruñ ko mun a jaamu, mu xam ni lii du yàlla, lii nekkul luñ mun a jaamu. bi mu xoolee xërëm yi tamit, mu xam ni xërëm yi ñoom ñoo koy defar, lii nekkul luñ war a mun a jaamu. léegi nag mais bi mu xalaatee ni taw beeg ngelaw beeg ñii di dundoog ñii di dee yëpp am na lu ko waral, am na ku ko sabab, te kooku nekk la ñu war a jaamu. léegi nag moom dem na bàyyi waajuram xawoon nañ tiit si moom lool, maanaam papaam ak yaayam xawoon nañ tiit si moom, parce que moom li muy xalaatee ak li waa dëkk bi di xalaatee du benn. ngëm-ngëm waa dëkk bi tamit du benn. dem nañ ba tiital ko balaa buur bi di ko yëg, te xam nañ ni buur bi bu ko yëgee dina ko sàkkal pexe, comme moom diine boppam la yor, gëmul lu waa dëkk bi gëm. ne woon nañ nag moom kii di Ibrahima alayhi salaam, papaam dafa doon jaay xërëm. léegi nag dafa doon jaayloo ay doomam yi tamit xërëm, daf leen di jaayloo xërëm. léegi bi Ibrahima màggee mu koy jaayloo xërëm moom tamit. léegi nag Ibrahima moom comme mënul bañ, sañ ta bañ, te papa moo ko koy sant, mënul bañ a jaay. mais suy jaay day mel ni kuy saboté wala xërëm yi. ku ñëw di jënd si daal bu ne ko yéen daal da ngeen di jënd li nga xamante ni amul leen benn njëriñ, mu ñu leen protéger, yéen a koy protéger. amul leen njëriñ te da leen di lor, day el di xas xërëm yi daal ba yow mi doon jënd da ngay mujjee gedd bàyyi dem, dootoo ko jënd. ñu wax ko papa ji nag, ba papa ji jot ci wax jooju noonu, mu mujj koo mere ci loolu, di tongook moom. mbir moom nag dafa mujjee dem ba buur bi jot ci, ni doomu asar daal day saboté seen xërëm yi, di wax lu ko neex ci xërëm yi. mais nag buur bi tamit da ciy seet ni comme asar xaritam la, bras droit am la, conseiller am la, mu ko ci seet, bu ko wax dara, bëggul wax xale bi dara. léegi nag dëkk bi dafa amoon benn événement boo xamante ni chaque année bu jotee dañuy invité ay gan yu mag, ñëpp dajaloo, ñuy togg ay lekk ay naan ko, feet bu mag lay doon daal. ñu décorer xërëm yi, décorer leen di feetu affaire yooyu. léegi Ibrahima loolu mu gis loolu mu ñaawlu ko lool, mu xam ni lii
lii bàkkaar gënu koo rëy. Léegi nag mu bàyyi leen ba ñu dajaloo def li ñuy def, moom mu jaar ci ginnaaw dugg ci néeg bi xërëm yi nekk, mu daaneel xërëm yëpp, daaneel leen, yàq leen, awaat yoonam dem. léegi nag bi gaa yi defee enquête bañ xam ni moom la bi gaa yi defee enquête bañ xam ni moom la buur bi nag ne kii dañ koy rey, Ibrahima dañ koy rey, Ibrahima alayhi salaam dañ koy rey. te liñ koy reyee mooy dañuy gas benn pax bu rëy, feesal ko safara, ay bëtiix ak lu ne, xeetu safara nu mu gën a tàngee rek. waa dëkk bi ne waaw, léegi nag mu ne leen képp ku def li Ibrahima def, loolu mooy doon sa atte, dañuy boyal safara sañ la ci biir. léegi nag waa dëkk bi yëpp dem taxañi wuti ay mat, ku nekk daal jàpp na ni boo indee mat da ngay barkeelu, dina tax seen yàlla yi dañoo mer, maanaam seen xërëm yi nee nañ xërëm yi dañoo mer, te nee nañ loolu boo ko defee ñoom jàpp nañ ni dina tax seen xërëm yi waaw jéggal la. léegi nag ñu ci lañ taalee benn taal bu rëy, taal bi rëy na rëyaay boo xamante ni tàng na tàngoor boo xamante ni picc mënul jaar ci kawam ndax tàngoor, dara mënu koo jege. léegi dañuy defal benn lasper, comme genre lasper lay doon, comme genre lasper. léegi dañ ko bëgg a def ci lasper bi sànni ko ci biir safara si, parce que safara bi kenn mënu koo jege, dara mënu koo jege. new nañ jamono boobu fekkoon na Seydina Ibrahima alayhi salaam amoon na jabar bu tudd Saara. jabar boobu mbokkam la woon, bi mu tollee si takk soxna lañ ko takkal. léegi nag bi mu ñëwee nekk ko déggal lool, ba pare gëm ko tamit, gëm diine bi Ibrahima alayhi salaam nekk, parce que bi mu ñëwee gis Ibrahima qualité yi mu nekk ak ni muy dundee, dëggu bi ci nekk ci moom, mu teel koo gëm. dafa ñëw rek gëm ko ba pare déggal ko ne bépp combat bu Ibrahima alayhi salaam di dugg rek jabaram bi da ko si jàppale. léegi nag encore magam bu góor am doom tamit, magam bu góor bi mu amee doom, mu am doom bu góor bi, doom bu góor bi xawee màgg, xawee xàmmee daal, ci la commencé ànd ak Seydina Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima rek moo ko doy, moo commencé ànd ak Ibrahima alayhi salaam, jege ko loolu, taxu ko rek, moom rek lay àndal. xale boobu nag mooy Luut, Seydina Luut alayhi salaam, parce que moom tamit dafa mujjee nekk yonent. Seydina Luut alayhi salaam moom lañ yónni woon ci góor jigéen yi, dëkk bi amoon góor jigéen yi. léegi rek ñu nekk ñett, mu nekk Ibrahima alayhi salaam ak Seydina Luut ak jabaram bii di Hajar. léegi nag ginnaaw bi Seydina Ibrahima defee li muy def ba pare, buñ war ko sànni ci safara boobu nekk la yàlla newoon yaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. mais loolu luñ ko eggali ci vidéo bi, dañu bàyyi ba vidéo prochaine bi ñëw incha allah ñu eggali leen ci histoire bi, mais bii dañu yem fii balaa vidéo bi di gën a gudd. ku abonné gul nag mën nga abonné balaa leneen di la raw. beneen partie bi incha allah dinañ ko indiwaat ci lu yàggul dara.